kéemaanu suñ borom xelu doomu aadama lott na ci xam ko. Tey suñ vidéo day dikk ci benn mbindeefu suñ borom muy xorandom, di ay gëstu yoo xam ne ay borom xam-xam ñoo ko firndeel. Bi ci njëkk mooy moom lew rek lay dundee, saa bu ñëwoon cib tool fekk dugub ji sax gàncax gi nga xam ne day dund du ko masalaal, waaye day taxaw xaar pepp mi nga xam ne mooy ruus. Léegi loolu di ruus, loolu lay jël di ko yóbbu, loolu benn kéemaan la ci. Ñaareel mooy ay xorandom dañuy am organisation. Boo xoolee ñi xam àll dëgg dañu xam li may wax, muy xorandom seen yoon dañ koy def ñaar. Yoon woo xam ne mooy ñi nga xam ne dañoo yor ak dund di ko yóbbu, ñooñu dañuy am seen yoonu bopp, ak ñi nga xam ne yóbbu nañ ba àgg ba teg dugub jiñ yóbbu woon wala dund ko ñu yóbbu woon di wàññeeku, nga xam ne embouteillage du am ci yoon yi. Loolu tamit benn kéemaan la ci. Ba ñu toppaat mooy social dafa am seen biir jàppalante, muy saa boo ci benn xorandom gisoon loo xam ne ak dund la mu nekk njariñ te moom doog du ko attan, moroom yëpp dañuy ñëw jàppale ko ci loolu noonu ba mu yóbbu ko. Loolu tamit beneen la ci waat. Bokkaane ji tamit yu borom xam-xam yi firndeelaat mooy xorandom ñoom réglement bi ñu doxee da ciy bokk. Képp koo xam ne da ngay génne ci pax mi, muy pax mi nga xam ne fii la ñuy def seenug dund, da ngay génnaale benn pepp suuf. Loolu li ko waral mooy day tax pax mi gën a yaatu ngir ñu ciy gën a mën def dund gi ci denc. Képp koo am si da ngaa génn pax mi, yow doo duggaat ci pax mi lu dul ne da ngaa indi ak dund. Ñoom boo xoolee li anglais di wax never give up, muy lépp looy xëcc lu nekk da nga ciy jot rek noonu ngay dundee, donte da ngay dox ay kilomètre kilomètre. Loolu ñi nekk ci àll bi ñoom dañ koy xam. Ab xorno mën koo gis mu yor benn pepp dugub, nga di ko topp, man koo topp 2 kilomètres door a gis pax ma nga xam ne fa la koy yóbbu. Kon ñoom daa mel ne dañoo nangoo sonn, dañoo nangoo dundeelu lew, doon loo xam ne kéemaan la goo xam ne suñ borom da koo def jàmm nekk war di jaxalaat.